ahmada si jamil ibnu cheikh seydi muhammadin il mustafa si jamil radiyallahu taala anhu ibnu cheikh seydi aboubacar si radiyallahu taala anhu ibnu cheikh seydi alhaaji malik si radiyallahu taala anhum sëriñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp di leen ziyaara di leen masawu coono yi di leen ndokkeel ci bés bi ci turu sama sang yi ma nekkal Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy nga xam ni jotaay bi tey jotaayam la tabaarakallaahu ak sunu sëriñ maam Ousmane Sy bu Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Jamil ak sëriñ maam Abdou Sy bu sunu baay sëriñ Babacar Sy Abdou bu soxna Ndey Marème Sy sëriñ Moustapha Sy itam suñu bas ak sëriñ Moustapha bu sëriñ Cheikh Omar ak sëriñ maam Habib Sy ak sunu soppe sëriñ Hadi Sy ak sëriñ Pape Khalifa Sall ak mboolem njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick yi fi teew yépp ak sama baay bu baax bii di sëriñ Khalifa Thiam di xalifa sunu maam alxaaji Njaga Caam bu gànket tabaarakallaahu di nuyu sunu jigéen soxna Ndey Assu Si ak sunu jigéen soxna Kantum Si ak suñu doom soxna Asiyatu Si Jamil ñooñu ñépp nag ci seen tur ñoom ci laa jële kaddu di jotal nuyoo ak ziyaara njabootu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii toog ci jotaay bi muy Chérif Mouhamadul Mazoub Chérif Zeyna Abidin Chérif Abdul Wahab Chérif Abdul Aziz Haydara ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wàcce seen wàccuwaayu maam muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa li nu waroon njëkke mooy laajal leen hadiya tabaarakallaahu defoon nañu ko lu jiitu sëriñ bi di ñëw maasha allah kon nag yàlla na yàlla fay di nuyu autorité yi fi teew monsieur le maire de Malika monsieur Mortala Gadiaga monsieur le maire de Yeumbeul di monsieur Bara Gaye ak monsieur le maire bu Yeumbeul Sud Nord di Babacar Ndaw di nuyu monsieur le préfet ak mboolem autorité yi nga xam ni ñoom lañu bokkal jotaay bi toog macha allah di nuyu nag doomi soxna yi fi teew yépp li Serigne Mansour Sy Jamil di faral di wax su ay doomi soxna dajee ci jotaay di ay boroomi xam-xam dafa daan wax ni c'est la fête de l'intelligence waaye mën naa wax tey jii loolu ci jotaay bii ñooñu ñëpp nag ñi ngi wax ci seen kàddu
di leen jotal nuyoo ak ziyaara kilifa yenu bàyyi ko li ko dalee ci xalifa bi di sunu wayjur di Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour ak rakkam yu tedd yi sunu baay Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy Maodo sunu baay Serigne Babacar Sy Abdou sunu baay Serigne Mansour Sy Dabakh ak seeni rakk yëpp ak seen taaw bi ci Faas di Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour Sy Jamil ak mboolem njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick gi yëpp ñoo ngi leen fiy jotal seen ay nuyoo ak seen ay ziyaara ak seeni ndokkeel ak seen mbégte ci jotaay bii nga xam ne sunu sëriñ moo ñu ko fàggul mooy Cheikhuna Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ndax Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha radiyallahu taala anhu mi ngeen xam ni moom ngeen tudde bés bii tabaarakallaahu moo daan wax ni nit ku nekk war naa xam li mu fàggul boppam ak li nu ko fàggul nee na bu ngelaw ridde bu di garab daaneel tabax bu fa xob desee dañ ko faa téye tabaarakallaahu ñu dollee sant bu baax xam ni lii sunu sëriñ Cheikhna Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu moo nu ko fàggul bés bii nag ñu woote ko fii ci Malika ci taxawaayu Oustaz Omar Ndoye mu àndante koog nag Abna-u Hadaratu Tidianiya bi nga xam ne sunu wayjur radiyallahu taala anhu di Serigne Abdul Aziz Al Amin moo ko ci joxoon ndigal Serigne Modou Fata Sarr di ko woote fële ca Géejawaay tabarakallahu mu yabal fi rakkam di Serigne Makhtar Sarr ni ko Oustaz Omar Ndoye nettale léegi ni conférence am njëlbeenoo woon conférence la njëlbeenoo woon waaye mbir mi ci ndigalu Serigne Abdou moo dem ba mbir mi tollu nii Serigne Moustapha Sy Jamil daan na wax ni kër gi lu ñu sos ci dëgg lañu ko sos nee na mbooloo dëgg ak mbooloo budul dëgg duñu mélanger mukk mbooloo dëgg dafay taxaw nekk fële wextal mbooloo budul dëgg nekk fële ñuul kukk mbooloo budul dëgg njëlbeen ga dafay rëy waaye dañu dem ba ci biir rek ñu xam ne ay naxe mbaay la ñépp génn ci mbooloo dëgg nag tabaarakallaahu njëlbeen ga dafay sew ñu dem ba mu yàgg mbir mi di yaatu ba ñépp dugg ca loolee daan na ci génne misaal ci gàmmu Tiwaawan daan wax njëlbeenu xilaafay maam Serigne Babacar Sy mbooloo mi daawul woon fees jàkka ji waaye léegi nag mbooloo mi xajatul sax biir Tiwaawan macha allah kon nag loolu moo indi mbir mi muy yokku ba tey jii nag ñuy def lu rëy jël bés bii tuddee ko Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Jamil radiyallahu taala anhu muy lu rëy ci njaboot gi di lu rëy ci sëriñ bi ak mboolem njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick gi yëpp radiyallahu taala anhu di nuyu nag asaatiza yi fa teew yëpp macha allah ku mel ne al oustaz al Makhtar oustaz Papa An oustaz Pape Makhtar Sylla
oustaz Masila Kan oustaz Mor Diop ñi ma ci gisul te tudduma leen ñu jéggal ma rek ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na looy taxawe ci xadara bi jaadu na boo teewee ci place bi ñu tudd la nuyu la sargal la oustaz Ahmed Fall léegi la yegsi tabaarakallaahu mu mel ni kon macha allah ñu dollee sant bu baax ci initiative bi nga xam ne ni ko oustaz Omar Ndoy waxe rek ñu jël mbir mi nag tuddee ko Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha sunu wayjur nag mi nga xam ne ci ndigalam la bés bi taxawee di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhu moom laa daan dégg muy wax ci Serigne Moustapha moom ak xalifa bi di Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour tabarakallahu yaakaar naa ni ñun lottu nañu ci wax ci Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha ndax ñoom ñoo dund ak moom te liñ ci xam tabarakallahu Serigne Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu taala anhu moo daan wax ni Serigne Babacar Sy maam Seydi El Hadji Malick def ko di sunu jotaay ci Tivaouane du neex deret faaw nag dang may dànd Serigne Babacar Sy ni ko kon ma dem Ndar Seydi El Hadji Malick ni ko Babacar Ndar dafa sori mu ni ko ndax ma dem Louga mu ni ko Louga mag moo fa nekk tabarakallahu te mooy maam Malick Sall moo fa nekk mu ni ko ndax ma dem Thiès mu ni ko Thiès dafa jege mu ni ko kon ma dem Ndakaaru mu ni ko Ndakaaru dafa am lu ma fay liggéey te pareegul mu ni ko kon ma dem Tëngéej mu ni ko hankañ Tëngéej baax na tabarakallahu jamono yim nekkee Tëngéej ci ndigalu way juróom Cheikh Seydi El Hadji Malick ca la ñëwee Tëngéej Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha radiyallahu taala anhu way juróom bu jigéen foofa lañu ko denc muy soxna Ummul Xayri Sall Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Tëngéej la dalee alquran ca góor gi Xalil Kamara tabarakallahu bés boobu bi muy dal si la am genn góor doon yëgal si góor gi Xalil Kamara ni ko soxnaam dafa yeeweeku te doom ji doom bu góor la te góor gi Xalil Kamara la ko bëgg a tuddee góor gi Xalil Kamara ni ko waaw dafa mel ni tur bi am na borom ba pare ndax taawu Serigne Babacar moo fi fanaan biig dal si alxuraan yow nga indil ma xabaar bii kon nag bul ma ko tuddee ko Serigne Moustapha Sy Djamil mooy premier turandoo góor gi Moustapha Jong tabarakallahu macha allah kon nga xam ni Serigne Moustapha digganteem ak Ndakaaru yaatu na lool macha allah góor gi Cheikh Mbaye li Serigne Moustapha Sy Djamil waxoon ni la maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy waxoon Serigne Babacar Sy ni ko Ndakaaru dafa am lu ma fay liggéey te pareegul macha allah góor gi Cheikh Mbaye muqaddamu Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Djamil la woon mës na ma nettali ni bi ko Serigne Moustapha mës na koo yónni ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhuma tabarakallahu jël benn lettre jox ko ba mu ñëwee ba Tiwaawan giseeg Serigne Babacar mu yëkkati lettre bi jox ko
Serigne Babacar si jël lettre bi teg ci wetam daal di jóg dugg ci néeg bi defar benn waxande def ci ay bagage ba pare mu tëj ko jox ko Serigne Cheikh Mbaye góor gi Cheikh Mbaye xaw a jaaxle ndax Serigne Babacar jotut a jàng lettre bi te jóg na dugg ci néeg bi jël ay bagage jox ko mu jël ñëw Ndakaaru jox ko valise bi jël valise bi jox Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Djamil mu ibbi ko yaakaar naa ni dara manqué wu ci góor gi Cheikh ni waaw mag ñi ñoom dañu may bëgg a jommal wala macha allah la ca nekk daal xamul lan la communication bi am diggante Serigne Babacar Cheikh Seydi Mouhamadou waaye communication bi am diggante Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha gu way juróom Serigne Babacar Sy yaakaaroon na ni lettre bi ca la lépp di leere waaye ibbiwul lettre bi def ca la mu cay def mu ñëw ci Serigne Moustapha mu ne ko dara manquéwul macha allah ba tax na kon mu doon koo xam ni ñëpp ko fonkoon mag ñëpp ko bëggoon yàlla dogal macha allah sët bi nga xam ne moom la Seydil Hadji Malick njëkk a gis ci ku sant si Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Djamil la moo ko tudd dégg nga Njaay Jamil bu koy way ni muy nettalee way wa tabarakallahu waaye macha allahu Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha radiyallahu taala anhu daan na wax ni ñeenti yi am naa ko ci kër gi man maa am sansu Seydil Hadji Malick tuddal ma boppam maa am sansu ànd ak Cheikh Seydil Hadji Malick sama maam mu téye ci sama bopp may tari alxuraan ñu jëm jàkka ja man mës naa ko wax ni ko dafa mel ni Seydil Hadji Malick ak yow am ngeen juróom benn at ci kaw suuf 1916 la Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha gane àdduna 1922 ci la Cheikh Seydil Hadji Malick wuyu ji boromam kon juróom benn at dox na ci diggante bi ma la doon laaj nag ndax naka nga dundee loolu ndax yow sama maam bokk ngeen gise wala jotoo leen a gise mu ne ma am na benn bés de mu yónnee Louga pour ma ñëw Tiwaawan ba ñu ma indee maak moom ñoo nekk ci kër gi ci néegam la ma dalaloon nanguwul ma dem seeti sama moroom yi man ak moom ci néeg bi buy xëy di jàngale ji mu téye ci sama bopp jiital ma jëm jàkka ja fa lay toog jàngalee ba pare mu téyewaat sama bopp indiwaat ci néeg bi ba mu mat ñetti fan ña ko indi woon mu préparel ko ni leen delloo leen ma ko Louga Seydi Djamil Seydi Djamil Seydi Djamil ku ci gën a bëgg Serigne Babacar defal ni ma way Seydi Djamil ku bëgg Seydi Djamil defal ni jëful lu mbay jëful woon Serigne Moustapha royul lu mbay royul woon ku roy ci Seydi Djamil mel ne roy nga Ibnu Usmaan Seydil Djamil waxul lu mbay waxul woon Serigne Moustapha fatul ku mbay fatul woon
ku fat ku may fatun mankil nga Tijaan Seydi Jamil Seydi Jamil Seydi Jamil ku ci gën a bëgg Serigne Babacar defal ma ni ma waay Seydi Jamil yor na ñu koy turandoom te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa ci sallam lépp luy nuru mbaax waaw waaw Serigne Moustapha Serigne Moustapha Serigne Moustapha sigil na askanu Malik ibnu Ousmane Seydi Jamil jàppoon na kóllëre moom ci képp koo xam ne kii gëmoon na Serigne Babacar ci yoonu Tijaan Seydi Jamil fonk tariixa bi lool yëg ne mbaya yore woon secret xutbu bi fii ci ëllu Tijaan doon ne ko ca sunu maam Maalik mi doon wasilaam bokkewul ak secret ci Seexu Tijaan Serigne Moustapha nii la mën a mel kuy sa baay ñu ne Serigne Babacar te mbay du moroom mbay du maas mbay du moroom mbay du maas bu leen ko def dendandoo Serigne Babacar Serigne Babacar Serigne Babacar Serigne Babacar mënal gaa ñu mën ak ñoom meloom ci Tijaan de ko Seydi baa nga faas billahi sangu baa nga faas def leen ni sangu baa nga faas billahi sangu baa nga faas ana soppe Seydil Jamil billahi sangu baa nga faas Seydi Jamil taaw Ababakar billahi sangu baa nga faas Mustafa Jamil umu xayre ko jur billahi sangu baa nga Mustafa faas Jamil umu xayre ko jur billahi sangu baa nga Mustafa faas Jamil umu xayre ko jur billahi sangu baa nga Mustafa faas Jamil umu xayre ko ko jur jur billahi sangu baa nga faas bés man koy tuddee Mustafa billahi bàyyi soora sang bi bin koy tuddee Mustafa billahi sangu baa nga faas tey ma wax leen lanu moo xewoon billahi sangu baa nga faas kurusu maam Maodo la Jamil te billahi sangu baa nga loom faas ku ko baaraam ba mu dëgër maam Maodo te Seydi Jamil te billahi sangu baa nga maam faas Maodo te Seydi Jamil te billahi sangu baa nga faas jala maam Maali Sall naan wallahi sangu baa nga faas Maodo jox ko lii mu la billahi soko sangu ca baa kaw nga faas Maodo jox ko lii mu la billahi sangu baa nga te su faas keroog la yor werdu Cheikh wallahi sangu baa nga te faas su keroog la yor werdu Cheikh wallahi sangu baa nga faas est-ce que Seydil Jamil est-ce que Seydil Jamil wax leen est-ce que Seydil Jamil Seydil Jamil ah sang baa nga faas sangu baa nga faas Seydi Jamil umu xayre ko jur billahi sangu baa nga faas ah sang baa nga faas sangu baa nga faas Seydi Jamil umu xayre ko jur billahi sangu baa nga faas kokoy maami soxna Asiyatu sangu baa nga faas Seydi Jamil la ilaha illallah sangu baa nga faas kokoy maami mama Abdu mi sangu baa nga faas Seydi Jamil la ilaha illallah billahi sangu baa nga faas jaarama Allah way la jaarama Allah jaarama Allah jaarama Allah suura way naa la suura kañ naa la yaakaar naa la jox nañu la sunu xol kenn du yow ci wajangi Allah sëriñu Simulaas bi sëriñu Iñoo yi te mooy Seydi
jamil donoy sëñ Babacar donoy Mam Malick salulu ko wasaki ni jaayu Mam Abdou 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 Mam Abdou moo day mare Mam Abdou moo day mare sang baagi taawlati waaye taawlati waate taw seydil jamil seeraay sunu wasila waaw yow la du duppee borom ñaari kaala ya ay fal xawmi taawlati waaye taawlati waate taw seydil jamil seeraay sunu wasila waaw yow la du duppee borom ñaari kaala ya ay fal xawmi yor na jikkoy turando boole taar ba ak tey wallaay dégg jagle wet xol ba mel wallaay yor na jikkoy turando boole taar ga ak tey wallaay dégg jagle wet xol ba mel birkaal jamil tabarakallahu kon ñaar yooyu foofa la tollu woon ñu toog moom it Cheikh Seydi El Hadji Malick tudd na ko ñu toog boole ceeg Seydi El Hadji Malick ànd na ak Serigne Moustapha Sy Jamil ñetti fan yoo xam ni tàggoo wunu benn yoon ñu toog wàññi coow li beneen bi mu ne maak Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ànd nañ ci tool may topp bi Serigne Babacar di ji maak Serigne Babacar ñoo ànd may topp bi Serigne Babacar di ji beneen bu mujj bi nee na baytul xalwati Cheikh Seydi El Hadji Malick kenn musu see ñemee fanaan ñetti fan dëkk naa ci juróom-ñaari at Mam Mansour borom ñaari kaala yi moo ko yar te Mam Mansour moomu nag moo féete woon kër baayam Cheikh Seydi El Hadji Malick mu dëkkaloon ko ci baytul xalwati Cheikh Seydi El Hadji Malick tabarakallahu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu Serigne Moustapha dafa daan def bu Gammu Tiwaawan jotee ay taalibeem daf leen di wax ni man mayuma leen bu gàmm gi jàllee ngeen xëy ñibbi bu ngeen xëyee dem leen ngeen ziyaare ji biir Tiwaawan njabootu Seydi El Hadji Malick dafa nekk bu ngeen paree ngeen di doogay dem Allah di Cheikh Seydi Mouhamadin El Mansour tabarakallahu am benn at bi ñuy ziyaare si ci ëllëg sa ñu ñëw kër Serigne Babacar Sy booba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moom la ñu fa dajeel moo leen recevoir keroog tabarakallahu mu waxtaan fa waxtaan wu rëy mu ne leen Cheikh Seydi Mouhamadin El Moustapha toog bi mu toog Ndakaaru mu ni koo xam ne bu teewee ñëpp doon surga bu ñëwulee bëgg na ña fa nekk tiitaru mu ne nag dañoo nekk ci jamono joo xam ni jamono la boo xam ni ku mën sa moroom duma dañoo nekk ci jamono joo xam ni jamonoy ku mën sa moroom duma la boo nekkee ci jamono boo xam ni ku mën sa moroom duma la boo ca bëggee mucc da ngay làqatu ci ginnaaw ku kenn ñemewul
ni ko sama maam Serigne Babacar Sy waxee fa in danna dëhri aw yakaadu yuzi'uni janaabu waliyillahi wa huwa almarati'u يكاد يزيغني جناب ولي الله وهو المراتب بحر السياق قد تموج خاره أيام الخيال إني غريق وفاز جناب ولي الله يا صاحي أنا تابع فبار سياخي قد تموج خاره يا منخزر إني عريق الوفاء فبار سياخي قد تموج خاره أيا منقذا إني غريق وفازع فإن ضل دهري أو يكاد يزيغني جناب ولي الله وهو المراتع جناب ولي الله منقذ موجتي بلا مهلة يا صاحها أنا طامع مكارم الأخلاق وتذريب المنين بلا مهلة يا زاخيها أنا تابع مكارم أخلاق وتذريب بنسبة لأفضل بحر فار وحي اللوامع ذكاء وفاء بل سخاء أناته وحلم وصبر إنه متوادع وعفو وإيثار عفاف صيانة وأول حنان واهتمال يتابع له أدب بل نجدة وسجاة فتوة حقا حلوا يرافع له رحمة بل فتنة بعد رأفة له صفقة بل همة ومنابع منيع بعمد الله مرمى وزلة فمن عز أنه عجيب بنصر الله في كل حالة ومن بآرائي إذا هو رادع أيوة الله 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 allah tabarakallahu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu wax ni fa in danna dëhri aw yakaadu yuzi'uni janaabu walillahi wa huwa almarati'u fa in danna dëhri bu jamono demee ba teng jamono dem ba lëndëm dem ba jaxasoo ba xamatoo fan ngay teg sa tànk ma dégg Serigne Mansour Sy Jamil di wax ni sunu Pape Mansour borom daara ji di wax di firee aw yakaadu yuzi'uni wala jamono dem ba may bëgg a fontoo naka laay def janaabu waliyullahi wàllu waliyu yàlla ba wa huwa marati'u mooy rotuwaay ba mooy refuge bi nga xam ne su ma demee ba xaw ma fu ma jëm foofa lay làqatu jee tabarakallahu ba tax na macha allah moom yàlla ko defal tawfiq mu yàgg ànd ak njaboot gi nekkoon ak ay waajuram ñu bëgg ko lool
waxuma sama maam Mansour mi ko yar waaye sunu maam alxaaji Abdul Aziz radiyallahu taala anhu tabarakallahu meloon ci moom noo xam ni moo demoon ba tuddee ko Seydil Jamil nee na dafa am bés Serigne Babacar Sy bu musaana ñëw Ndakaaru dafa daan dal kër Serigne Jóoba macha allah am jigéenam boo xam ni di soxna ummi ngom tabax kër Allah ni Serigne Babacar boo ñëwatee Ndakaaru tabax naa fi kër boo ñëwatee di fi dal Serigne Babacar ne ah sama jigéen bi de defar na kër ca Ndakaaru bëgg ma fay dal waaye Serigne Jóoba laa xamul naka laa koy def mu jox ndigal Cheikh Alhaaji Abd ak Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha ak njaboot gi sunu ñëwatee di fa dal foofa nag la Alhaaji Abd tuddee woon Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha si Seydil Jamil keroog tour national bi nu defoon en 97 ca Fass nettali na ko fa tabarakallahu mu bëggoon leen lool nekkoon sama xaritu maam Habib macha allah muy nettali be mu amee soxna ca Fatick ñoom ñoo àndoon macha allah nekk ak ay rakam nag bëgg leen lool fonk leen lool tabarakallahu mais ku mel ni Serigne Mansour bu gàmm Tiwaawan mësaana jot day janoog télé bi rek du nangoo wax ak kenn sa papa lay déglu tabarakallahu mook Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum macha allah ni ñu meloon tamit yéeme woon na lool Serigne Abdoul Aziz nag moo doon liaison diggante Serigne Moustapha ak i rakkam sunu wayjur nekk Serigne Thier maam Sidi Ahmed ak magam Serigne Habib Sy radiyallahu taala anhuma macha allah seen caat nag di Pape Malick Sy macha allah di ñaan yàlla rek ñooñu ñëpp nag yàlla na yàlla yokk seen ay leer taas ñu ci seen ay barke kéemtaanu Serigne Moustapha nag mooy waalo mani ay taalibeem la daan yabal ñu toj waalo ne Serigne Abdou nee na tariqa Cheikh Serigne Abdoul Aziz Al Amin laa wax nee na tariqa Cheikh Serigne Moustapha mooy sultaan bi mooy sultaanu tariqa bi ndax ku mësa ñaan salaatul faatixi sa njëlbeen Serigne Moustapha xam na la ba àddinay jeex ku fi jàpp tariqa bi xam na sa tur déggal loolu ah Serigne Abdou dey daan na wax ni su ma nammee tariqa bi nee na ci Serigne Moustapha Sy Jamil laa daan dem mu may waxtaanal ci Cheikh ba ma màndi bu ma génnee may këyi di dem tabarakallahu ba tax na waalo googu nag musu faa dëgg tànkam te moo fa ëppi taalibe ñamu daan yabal ñoo daan dem ci ndigalam macha allah mu daan wax ni bu leen masaana yabal ni leen dem leen du may yabale man Moustapha des ginnaaw Serigne Omar Gueye nee na bu ñu masaan di tàggoo di dem gàmmu waalo
buñ ko tàllalee loxo moom bu ko tàllalee loxo dafa naan ko si yaay dem yaa fi des ñu dem ba toj waalo daan nañ fa am ñetti weer dëkk bu ne ñu gàmm fa tabaarakallaahu ma ne loolu nag daawunu woon waxe xam-xam waaye martaba moom la ñu daan waxe xam-xam ak waxe martaba bokkul booy waxe xam-xam li nga jàng moom ngay tari martaba nag ci ndigal lay dox ah day xaddam nee na maa nangu li nga wax tabaarakallaahu boo amee ndigal nag maa ngi ko daan misaal benn gàmmu Louga ñuy def convoi di dem benn motard ma nga ca kanam benn nga ca ginnaaw lu mat juróom-ñaar fukki kaar ñi ngi rangaloo def convoi di dem gendarme bi nekk ci kanam ma gis ko bu oto yi di daje ak convoi bi bu demee ba jubleen baaraamam bi rek lay yëkkati ni nii rek oto yëpp wàcc tali bi ak nu oto yu mën a toll ak nu ñu mën a mel tabaarakallaahu ni bu ñu oto yooyu jubee rek mu def nii baaraam bi rek oto yëpp wàcc tali bi ma koy xool ba mu yàgg ma ni gaañi ci biir oto bi waaw yéen xanaa seetluwoo leen waa ji de baaraamam rek la yëkkati buux ndeyjoor oto yëpp wàcc tali bi ma ni baaraam bu amee doole yi wàcce oto ci tali te oto xajul sax ci borom baaraam bi kon baaraam bi am na lu ma àndal baaraam bu mënee wàcce oto ci tali te oto xajul ci borom baaraam kon baaraam bi am na lu ma àndal ndigal la àndal te ki ko jox ndigal mooy nguuru àdduna moo am doole jooju waaw kon ku ànd ak ndigalal yàlla nag tabaarakallaahu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi waa Makka fitnaale ay waa këram macha allah mu jox leen ndigal ni leen gàddaay leen dem xabasa ca najaasiyu buur la boo xam ni buur bu maandu la du nangu kenn ñuy fitnaal nit ci dëkkam tabaarakallaahu fa hijratan azinal muxtaaru fi rajabin li xabsatin aama xamsin taalibi salami fa hijratan azinal muxtaaru fi rajabin fa hijratan azinal muxtaaru fi rajabin li xabsatin عام خمس طالب سلامي وصليا يا إلهي وزيا أبدا أنا مدنا المختار في الخدام دفلني خالنا جاسي للأرض قد بلغوا أنتم سيوم وغير الشر لم يزم وصليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدنا المختار في الخدام دفلني خالنا جاسي للأرض خد بلغوا أنتم سيوم الشر لم يزم مالكنا وصلي يا إلهي وزيا أبدا أنا محمد المختار في الخدام tabaarakallaahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox leen ndigal
ñu dem xabasa ca buur ba muy najaasiyu tabaarakallaahu ngir wut fa raw waay ngir wut fa jàmm macha allah ba ñu ñëwee najaasiyu daal di leen dalal xaala najaasiyu is lil ardi xat balagoo antum suyumun wa tayru sharri lam yasumi najaasiyu ni leen ba ñu yegsee ca dëkk ba mu ne leen antum suyumun yéen dëkk bi ñu liibar ngeen fi wa tayru sharri njanaawal ay lam yasumi du leen tiim tabaarakallaahu yoon bu njëkk ba ca la leen recevoir woon dalal leen ba ñu delloo Makka ñu fekk fa situation bu gën a metti ñu daal di defaat retour delluwaat xam naa dafa xat nag macha allah keroog nag ba ñu delloo ca Najaasiyu waa Makka yabal délégation pour ñu dem jëli jullit ya nekk fa ñoom tabaarakallaahu ba ñu ñëwee ay teraanga yu dul jeex la ñu indaale pour rek ñu convaincre Najaasiyu ngir mu jox leen xale yi ñu delloo leen Makka Najaasiyu nekkul kilifa benn nopp tabaarakallaahu mu ne comme que noonu ngeen bëgg a doxale nañu leen woo ñoom jullit ñi laaj leen ba xam yu bari yu ñu fi wax nag fekk booba Najaasiyu ci diine yonent yàlla Isa la bokk ñu ne ko ñii de nee nañu yonent yàlla Isa jaam la wax ay wax yu bari ni ko bu ñu ñëwee di la nuyu ñun ñii ni nu lay màggale yow Najaasiyu di la ko sujootale ñoom ñii di ñëw ci sa kanam duñ la ko defal xool leen bu baax ñoom bu nu ñëwee sa kanam bu nu ñëwee fekk Najaasiyu ni ko asalaam asalaam wax ba yaatu na macha allah mu ni leen nag waaye yéen lu tax bi ngeen ñëwee ni ma ñëpp di nuyoo lu tax yéen nuyoo woo leen ma noonu ñu ni ko ki nga xam ne moo nu fi yabal te mooy sunu sang moom la ñu topp moo ñu xamal ni réer gi nekkoon ci ñun moo ko dindi ba dugal ñu ci yoon woo xam ni am nañu benn buur bu nu bind ñun ñëpp te ñu war koo jaamu wax ñu naka la ñu koy jaamoo kooku nag moo ñu wax ni bu yowmal qiyaame bu ñuy dem aljana nuyoo ban fay nuyoo mooy asalaam asalaam laa yasmauna fiha laxwan wala tasiman ila xiilam salaaman salaaman kon nag ñu ni Najaasiyu moo tax loolu lan lay nuyoo macha allah mu ni waaw yéen seen waaj ndax moom dafa wax dara ci sama kilifa di Seydina Isa ñu ni ko waaw mu ni leen lan la wax ñu ne sunu yonent nee na de yonent yàlla Isa jaamu yàlla la yonent yàlla la tabaarakallaahu wax fa nag ndax téere bi mu wàcce am na lu mu wax ci Seydina Isa ñu jàngal ko sóoratul Maryam bi laata ñuy yeggal sóoratul Maryam Najaasiyu day jooy ba fi mu toog mu def pax mu ne leen nag yéen ñii li nu woote ak li ma sama kilifa woote lu néew moo dox seen diggante kon nag ñii dama leen di fat waxaala law jitumul ajbala min zahabin fa zaaka lastu ubali laa walam asumi mul ajbala min zahabin fa zaaka lastu ubali laa
سيد مالك إسماعيل البيت والله ثم سنان لي ولكم إذن أيضا سن مامني ناتي أكبر سيد الحاج مالك وقال لو جئت مؤبال من سبيل فذاك لست بالي لا لم أسمي tabarakallahu wax ji li ma ci jublu rek mooy Jaafar mi nga xam ne moo def discours ba toj xolu Najaasi yu ba jooyloo ko du xam-xamu Jaafar du éloquence u Jaafar ndigalu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam inna rasula bi qadri mursilih takimi tabarakallahu ndax bi muy wax dafa taxaw ci maqaamay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi branché ko tabarakallahu moo tax na Jaafar tiim leen ñoom ñëpp ba mu àddoo wax ja faranku laay tabarakallahu ma yaakaar nag loolu Serigne Moustapha Sy Jamil doon na ko ci yonent bi ca waalo tabarakallahu waaye nag liggéey bi li muy rëy mu bàyyi ko fi bàyyi fi taawam bii di Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour Sy Jamil keroog bi Serigne Moustapha noppaloo ba bis bi dellu si di juróom-ñetteelu fan bi ca la njëkk a jël kàddu daal di janoog mbooloo mi nag wax ak ñoom diggante boobu yëpp sama ñoom maam Abdou Serigne Mansour Serigne Abdou ñooñu ñoo doon wax ak nit ñi ba ñu demee nag ba ci juróom-ñetti fan yi ñu ni ko nag ñii sa njabootu bàyyi lanu te yow yaa fi des te Serigne Babacar Sy nee na radiyallahu taala anhu ku dese te ku dese 10 Serigne Muniru Sarr tegal ko ci ne ndeem nangoo na koo dese kon nag waxal ak say taalibe yi ñu ngoog mu ne Serigne Moustapha day mission Serigne Babacar Sy la yoroon liggéey na ko nag ba ñëpp ni eskay waaye mission moo fi des te insha allahu taala fas yéene wuñu Serigne Moustapha gën ñoo gore fu mu yóbbu woon mission Serigne Babacar Sy ba ñëpp ni eskay insha allahu taala ci barkeem dinañu yëkkati mission ba ñëpp ni eskay dëgg la tabarakallahu kon macha allah oustaz Omar Ndoye al amin Jamil ñu ngi lay sant bu baax xam naa waxtaan wi moom li nu fi war a wax yëpp bari na xajul ci jotaay bi macha allah waaye mbirum Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Jamil moom boo doon wax ren ba déwén du tax wax ji jeex fa inna fadla rasulallahi laysa lahu haddun fa yuriba anhu naatiqun bi fammi fa inna fadla rasulallahi naka ngëneelu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laysa lahu deddi ko ñeel haddun dayo fa yuriba ba cay xame anhu ci moom naatiqun bi fammi aji tuddu ji ci gémmiñ mënul tudd ngëneelu yonent bi ba mu jeex gémmiñ nga mooy dem ba jeex waaye ngëneel ya du jeex tabarakallahu kon ñu sant bu baax di nuyu imam muxaddam alxaaji Babacar Sylla ak mboolem a imma yi fa tiiw yëpp macha allah di leen ndokkeel ci bés di leen jotal nuyoo sëriñ bi ak nuyoo xadara bi yëpp lépp nag ci turu sama sang yi samay sëriñ macha allah ci laa ko yëkkitee macha allah di leen jéggalu nag sama ndax wax moom sa xel ngay waxee rek waaye macha allah waaye seen ndigal mën naa jubal wax ji
ba ku ko dégg mën koo jëfe yal na yàlla nangu lépp yal na yàlla barkeel yal na yàlla dolli sutura yàlla dolli jàmm ci réew mi dolli fi naataange dolli fi xéewal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke borom bés bi di cheikh seydi muhammadin al mustafa si jamil radiyallahu taala anhu tabarakallahu Oustaz Omar Ndoye nag kenn mënu koo fay yal na yàlla fay ko Oustaz Pape An sànq daf maa déeni ma waaw stade bii lu tee ñu tuddee ko stade Oustaz Omar Ndoye lii def ci kotaawaay monsieur le maire a ngi koy dégg Baye Xaddam Siise nee na Jamil nee na Oustaz Omar Ndoye képp kuy taalibe dégg waxam tey bu fekkente ne sa xol ak sa xel communiqué nañu di àndandoo di dem ca sëriñ ba di dellu si ci yow sa taalibe war nga koo beesalaat ci xam say tànk nan nga koy doxe ak nan nga koy jubale ak fooy tegu ba mën a ànd akub sëriñ ab sëriñ kat nii mu wax nañuy àndeek moom rek doog caa mën a jariñu dunniyan wa uxran yal na yàlla taxaw Oustaz Pape An mu ngi may yónnee sànq xasida boo xam ni Cheikh Seydi Mouhamadin el Moustapha Sy Jamil sa wayjur moom la ko way di xasida boo xam ni xasida bu rafet la sëñ bi dafa am ñoo xam ni dañu jar di ñaanal Oustaz Pape Makhtar Sy Pape An mii ci la bokk Oustaz Omar Ndoye mii ci la bokk xasida baa ngi nii Serigne Sidi Ahmed xalbi yawaddul jamila tayyibal ghali xasida baa ngi noonu Serigne Ahmed Fall sëñ bi ñaanal ko bu baax itam fi mu ñëw toog rek wane na ni taalibe la ku yaru la ku baax ku yiw yàlla yàlla sàmm la qalbi yawaddu tayyibal jamilal ghali qalbi yawaddul jamila tayyibal ghali wa yabtaghi bila labsin wa ishkal Oustaz Pape An moo def xasida gi ci Seydil Jamil Fass Oustaz Pape An xasida bi ku jàng boo ko yëree xam ne oustaz daa jàng dëgg la qalbi yawaddul jamil at-tayyib al-ghali wa yabtaghi bila labsin wa ishkali qad jultu atlubu في كل منطقة يا ويح نفسي بتطلاب وتجوال ni dama toog ba yàgg rek sama xel ak sama xol ni yar ci Seex Seydi Muhammadul Mustafa Sy Jamil أسائل الناس may laaj ñi may dajal عن دار وعن خبر
وقد أجاب بقول مسلج البالي tabarakallahu yal na yàlla fayal alxaaji Malick Mbaye boole way waaw nekk noonu bi anna faasala daara cheikhi maskanuhu fan hët ilayha usaadifu shamsal iqbali shamsan tuniirul mada yarnu li bahjatiha man fil basitati min hubbin wa ijlaali muhammadin il mustafa man naala martabatan jallat ala kulli zi xillin wa tarxaali moom itam mission yëpp tabaarakallahu way yonent bi way mag ñi balaa ñuy daaneel ñu sant ñu baal ma sëñ ahmada mi lay faral muy wax ni bu la yàlla diisalee nga bëgg a diis topp ci kenn du la àttan bu may xool Serigne Cheikh mi sama xel ci loolu lay dem waaw sëñ ahmada nee na ñu sant Serigne Cheikh bu baax ndax jotaay bii jotaayam la Serigne Moustapha dafa daan def bu musaana yabal ay muqaddamam ci ay xew-xew moo xam dëj la moo xam takk la bu leen di wax di daf leen daan yabe ñaar bu ngeen demee ba ca bërëb ba imaam ba ngeen fa fekk mu fay taxawee sharia bi topp leen ca ginnaawam bu leen fa yëkkati benn cër lu dul ni imaam bi moo leen ko jox la ngeen fekk mbokk ya nag waxtaan ba juboo ca ànd leen ca loolu bu leen ca werante bu leen ca xëccoo tey nag imaam bi nga xam ne moo fi taxawee sharia bi mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy al amin tabarakallahu kon ku fi am cër rek moo la ko jox li ñu fi defit ci ndigalam lañu ko defee Serigne Cheikh nee na sa barke rek Serigne bi macha allah li nga xam ne sunu wayjur Serigne Abdal Aziz Sy al amin wayjuram moo ko fi bàyyi tabarakallahu Serigne Moustapha nekk responsable moral bi àndante ko ak ñoom ñu ciy liggéey bu rafet tabarakallahu te nag macha allah wallazina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in gaa ña nga xam ne dañoo gëm te seen ay sët topp leen ca ngëm ga yàlla nee na danaa yéege jëfi sët ya ca kaw jëfi maam ya donte la sët ya jëfuñu la tol ni la maam ya jëfoon Serigne Moustapha Sy Jamil ne loolu day dëgg la waaye nag bu sët wàcc yoon wa ndax boo àndeek nit ci yoon ay jéegoom sut say jéego bu demee ba yegg mu gestu gisu la bu toppaatee ay tànkam boo wàccul yoon wa dina daje ak yow te dina téye ci sa loxo ba yeggal la fa nga jëm nee na aaya boobu administration bi ci la sukkandiku ba doomu fonctionnaire am bu juddoo di fayee ko allocation familiale te doomu fonctionnaire liggéeyulul dara gouvernement bi dafa judd rek di fayeeku tabarakallahu loolu nag ñoom ñii loolu lañu doon ci seen wayjur waaye macha allah buñ ko yore it nan ko yore it bañ ko yore ak léegi ca kaw ca kanam rek yàlla na yàgg ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Pape Samba Diop sëriñ bi na nga ko ñaanal moom itam jàmbaar la missionnaire la ci sa kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick ci làmmeñu Oustaz Omar Ndoye nag ndax bés bii moom bésam la waaye dafa ne buñ ko woowee wax ko bés bi dafa ne sunu ay kilifa ñoom la ñu doon bayal seen ay tool bu nu ñëwee ci tool yi di xool taaru tool yi nag ba toog lanu bëgg nan leen ko defal ñun ay taalibe lañu te la mu wax doxe na ko jëfe na ko yàlla na ko yàlla sàmm sëriñ bi neen ñu ngi ni sëñ Abdou Aziz Diop na ñëpp tàllal loxo yi sëñ bi ne gis ñu ko ñu ngi koy doog a gis sëriñ balaa ngaa ñaan rek nga baal ñu ne oustaz Pamba Kumba ànd neen ñun ñuy tagg yonent bi yëpp ñi ngi gërëm oustaz Omar Ndoye di jéggalu sëriñ bi ndax moom mbaaxam yaram yiwam bëgg gi mu bëgg Seydil Hadji Malick moo tax mboolem ñuy waxtaankat yi
tey fii lañu xadra dëgg la li ko may nag loolu mooy jikkoom ju tedd rek yàlla na yàlla fay ko yàlla sàmm ko nee ñu kontaan bu baax ci waxtaan sëriñ bi sëriñ Cheikh Tidiane si al amin daf ma yónni sëriñ bi dafa ni sànq bi muy nuyu soxna yi dafa fàtte soxna kaltom si jigéenam xaritam soppeem sëriñ Cheikh ne mi ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara waaye ñu sant Jibril Dieng ak soxnaam soxna Abi Gueye ñoom it tabaarakallaahu teraanga ju bëri lan fi indi tabaarakallaahu liit naa ak soxna Mami Gueye ak seen yaay famille bi yëpp jël nañ teraanga defal nu ñu ngi leen di sant bu baax liet naa wege moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaye commandant Ndoyu tamit ñu ngi koy gërëm di ko sant ci taxawaay bi mu am bu ko defee li ci des mooy di leen fàttali programme sëriñ Pape Fall bu kuunun bis bi mu daan defal sëriñ Babacar si sëriñ Ahmada si mii jàpp na ko muy le 28 mars bu ko defee ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ne gàmmu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Louga le 24 janvier ne Oustaz Omar Ndoye ne loolu nag maa la ci invité Anne Pape Anne maa la ci invité Louga ak koo àndal ngeen ñëpp bu ko defee nag Serigne Ahmada si nee na gàmmu 24 décembre ne gàmmu Gibraltar nee na le 24 décembre la mi ngi koy yëgal taalibe yëpp le 14 décembre nag mooy programme Serigne Mbaye Dieye fële ca Louga bu ko defee yéen ñëpp na ngeen ko bàyyi xel bu ko defee ñu bàyyi Serigne mu def ñaan. 31 décembre nag ñoom Abdou Aziz Ndiaye seen bés ba yéen itam maa ngi leen ci invité yéen ñëpp bés bu màgg màgg la ñëpp fay daje incha allah Serigne bi nee ñu jox Serif mu ñaan na ñëpp tàllal loxo Serif def ñaan kenn ku ci nekk itam ñu ngi lay ñaan daal yi ngeen doon booy dem nga yóbbu ko. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره آمين يا رب. صلاة تفتح لهم بها أبواب الخير والرضا والتيسير وتغلق عنهم أبواب الشر والتعسير وتكن لهم بها وليا ونصير أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نسألك يا صاحب الرجاء أن تجعل لهم من كل ضيق مخرجا تنصرهم على الأعداء وتبعد عنهم الأذى اللهم احفظهم بحفظك التام وعينك التي لا تنام وحسنهم بحسنك المنيع يا رحمن يا رحيم اللهم إنا نسألك يا سيدي مولاي أن تلبسهم لباس الصحة والعافية تبسط خيرك ورزقك وبركتك عليهم وعلى أزواجهم وذرياتهم وتلاميذهم يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك يا سيدي مولاي أن تجعلهم في ضمان سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين yàlla nañ fi teew déwén ñun ñëpp kenn bañ a mank mu baax mi lii nag ñëpp laa bëgg ñu aw ko mu baax mi lii nag ñëpp laa bëgg ñu aw ko sang bi ñaanal naa la yaa ma wan sëñ baaba kër sëñ Abdu mu baax mi Tidiane Mbaye ngir yàlla Mam Abdou Ndeye Marème yaa ma wan sëñ Baba kër sëñ Abdu mu baax yaa ma wan sëñ Baba kër Abdu Mam Abdou ndokkeel naa la yaa ma wan sëñ Baba kër sëñ Abdu mu baax yow yaa ma wan Mam Abdou ñaanal dama la yaa ma wan sëñ Baba kër sëñ Abdu mu baax taawu yaayam turandoo maamam yaa ma wan sëñ Baba kër sëñ Abdu mu baax yaa ma wan sëñ Baba kër
mam njulu njul Fuuta ma way la yaa ma wan sëñ Babacar Si Abdou Ba Maam Abdou taawu yaayam turandoo maamam yaa ma wan sëñ Babacar Si Abdou Ba Maam Abdou taawu yaayam bete bete baagi yaa ma wan sëñ Babacar Si Abdou Ba maa ngi nuyu Serigne Maam Ab mu Serigne Babacar mu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mu Seydi El Hadj Malick Maam Abdou yaa baax déedéet yam maa ngi nuyu Maam Abdou mu soxna Ndey Mareem mu Seydi Jamil mu Serigne Babacar mu Seydi El Hadji Malick Maam Abdou yaa baax Abari Gueye Abari Sarr Aram Bakar Yaasin Awa Joob Maam Abdou yaa baax